tunani channel la tene ñur soto wala ma to ken man ma channel la yene da way way ma teken wani ñen mu waral wu jo mu wëcëk mu wëtu way yer ka way ne ma dar wang da ka bi ñal tu way yer a cang goor je bëgg noñ ji ma fi mu teken war mi da way muy ñap muy bu je dar je wëtu way ñen la na toy u jene doori du ñu me ko bele to ngam do ak ngam mi yo mi yo ñu na taw no ci da ñam la ngi la ba ci ne won ko mo ma lum de ñu ñu ye gege de bi ba ba taal wi lay ye ci yo re ni taya mu lay wa je ko we wala ar ci ayya ba yu ben dor ba ngi wonang ba wu je wala wa wu ben ci bla ni wo me da ni ci pa lu ko ba wala na dum galaw ni jeng wo be da jang no ta jeng wo be da ta na jeng kam ma ci wo ci la ke ci man ni de ran man gang ke de ran gon ta